lim ci digle lépp itam weesu jaamu leen yàlla ragal leen yàlla yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum ittaqillaha haysu kuntum te loolu mooy ndigalal yàlla ci bari na soo ba nag mboolem jullit mu ne ñanu jiitu ak ñun ñii ak ña ca kanam loolu képp leen yàlla digal wa anna haasihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fattaqun wa ana rabbukum fa'budun loolu mooy ndigalal yàlla moo nekk ci xutba bi loolu rek leen sëñ bi soññ góorgóorlu ci farlu ci suñu borom bu baax farlu ci jaamu yàlla bu baax xam ne jaamu yàlla kooku sàggane woo ko sa bopp nga sàggane waaw mbindeef yàlla yëpp dañuy jaamu yàlla ba ci njanaaw yi dañuy jaamu yàlla te mbindeef mu ne xam na ne muy jaamu yàlla muy jaamu it xam na na mu koy jaamu waaw xam ne alam tara anna allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi wa tayru saafati kullun qad alima salatahu wa tasbihu ñëpp koy jaamu yàlla njanaaw yi sax xam ne nii jaamu yàlla mu kàllaf kon nag mépp mu kàllaf ak lu mën a ittewoo war naa jiital ci itteem xam nu muy jaamu borom ak jaamu borom wallahu alimun bimaa yaf'al leen suñu borom it umpalewul dara ci jaam yi ni ñu koy jaam bu ne nag sa diggante sa borom leer na sa borom nañ kon ñu farlu ci jaamu yàlla bi ragal yàlla itam firil nañu ko te mooy imtisaalul awamiri wajtinaabul manaahi wax ne ilam anna taqwa ibaratun an imtisaalil awamiri wajtinaabil manaahi ragal yàlla mooy def ndigal bàyyi tere ndigal yàlla bu ñu wax ndigal yàlla tax def ndigal yàlla yi bàyyi tere yàlla yi mooy ragal yàlla yal na ci yàlla loolu dimbali waaw sëriñ bi wax ne ndigal yàlla yooyu ay yoon la rek yoo xam ne àjjana la jëm ku ci ko sóobu foofu la jëm moom al awamiru turuqun ilal jannati lati yu'idul muttaqun ni tere yàlla yi itam ay yoon la rek xam ne safaan ba la jëm waaw kooku sóobu te wàccu foofu la jëm moom wal manaahi turuqun ilan naari lati waquduha an-naas wal hijr moo ne moom ci boppam itam mi ngi dëkk ci ndigal yàlla yi moom sëriñ bi nee na mi ngi dëkk ci ndigal yàlla ku dëkk ci ndigal yàlla dëkk ak moom ku tàggoo ndigal yàlla tàggoo moom wax ne ku bëgg am dëkkuwaay boo xam ne boo fa toxoo àddina rek ngay sanc da ngay dëkk ci ndigal yàlla inna man arada maskana laa yantaqilu minhu illa ila al jannati allati wa'ida al muttaqun falyaskun fi awamirillahi taala allati hiya maskanul xayr wa man sakana fiha sakana mahi wala yufariquni hatta yufariq nañ farlu ci ndigal yàlla yi mooy tere yàlla yi mooy dañu sëkk wax ñu njëkk ña ak ñu mujj ña loolu képp lañ doon wax ndigalal yàlla mooy jaamu yàlla ay tere ragal yàlla di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tere waaw am loolu jàlle ñu xam ne itam soññee ci liggéey itam bu baax liggéey bokk mooy rafetal jaamu yàlla xalaalan tayyiban mooy jaamu yàlla te ci liggéey lañ ko mën a amee ñu ngi soññ suñu bopp ñu mbokk taalibe yëpp farlu ci liggéey bu baax kenn ku ne la muy yëngatu jox ko ittee bu wér ñi nga xam ne yëngu ci wàllu tool yi itam ñaan sa borom gata noonu yërmandeel nawet bu baax bu barke ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaanal suñu kilifa yi seen si yi nga xam ne mooy kilifa barab bi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàgg leen suñu kanam ñu ngi sant ñëpp di baalu àq ñëpp ay jëmuri da ngay sax dàq ci leerug Touba bul yem ci yow dong soñal ñëpp bu baax ay jëmuri ci leerug Touba. su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné ci leerug Touba te bu leen fàtte laal cloche bi